rawante gi yëpp mi ngi ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ jëlee ngëneel yu làmmiñ mënta wax xalima mënu koo bind ku la gën a jege yàlla ku la ëpp cër ci yàlla fan la la rawee dalaa gën a xeeñtu roy sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ci aw yoonam bëgg lam bëggoon bañ lam bañoon di jéem a def lam daan def bàyyi lam bàyyi woon rek seytaane nag léeg-léeg mooy nax ñenn ñi nit ku baax nga war koo roy mu gëm loola ne kii mënoo koo roy mënoo mel ni moom waaye boo mënul it jéemal rek nekkal ci yoon wi di dox rek minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyaadaati bokk na ci melokaanu nit yàlla yi ñi sóobu ci yoonu yàlla fan la ñuy tàmbalee jàng xam nga ne alquran baat bi ci njëkk a wàcc mooy iqra jàngal loolu sas la junju bu rëy la ci jullit bi loo fi mën di wax jàng rek mooy jéego bi ngay njëkk jéego fexe ba dañ ci réer li feeg yaa ngi ci réer jàngoo sa farata mooy nga génn ci kàmbi réer gi nga nekk kàmbi réer mënoo cee génn lu dul jàng jàngoroy réer amul benn garab amul benn saafara lu dul jàngi kon jéegu bu njëkk baa ngi fexe ba jàng boo jàngee xam sa fardu ayni nga xam ne li nga jàng yaa ngi koy dimbanikoo di ko jariñoo waaye boo ko weesoo nag jàng ba xam loo mën a jariñee mën a dimbalee keneen weesu loolu yëpp ba tabaxur mooy géeju jàng ba jekku xam-xam yi géeju ci xam-xamu sharia sharia mooy yoon wi yàlla rëdd digal ay jaamam ñu jaar boo xëyee nga julli bu beneen waxtu jotee nga julli ko te bala ngaa julli nga laab sàmmwante charti julli yépp bu koor jotee nga woor bu azaka jotee nga génnee ko joxe ko na la ko sharia digalee bu xaj jotee nga man ko def ko di wax dëgg wattandiku wax lu dul dëgg wattandiku tooñ wattandiku mbooleem yi sharia tere di góorgóorlu ci yim digle loolu boo ko defee rek yaa ngi jaar ci yoon wi loolu mooy sharia waaye mu ànd ak xaqiiqa li ngay jëf yépp jëf ko ngir yàlla li ngay bàyyi ko ngir yàlla di sellal sa jëf ak say wax yépp di teewlu rawat na jamono ji ngay jaamu yàlla di teewlu yàlla ak màggam loolu doon yëg-yëg buy dund ci sab xol kon balaa ngay sóobu ci yoon wi fan ngay tàmbalee at-tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyaadaat njëkk ngay riyaada di tàggatu ci yoon wi di jëf-jëfi nit ñu baax ni xeeñtu yoonu way baax ni at-tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati waaw faxal ba jàngi léeg-léeg nga gis ku la wax ne moom daa sóobu ci yoonu yàlla wala daa yegg ci yàlla wala daa xam yàlla te ab jaahil la boo xam ne diineem xamu ci dara kooku day nax boppam naxul kenn boppam lay nax kuy woote woo xam baatin mooy lu nëbbu te xamoo zaahir lii feeñ ngay jàkkaarloog moom bu dee mënoo koo xam ne xam nga la nëbbu da ngay nax sa bopp am déet li la gën a jege gën a jàppandi jumtukaay yépp nekk sa kanam nga mën koo am bu dee lottu nga ci mënoo ci dara la ca gannaaw yi gannaaw nga ne yooyu yegg nga fa xam nga ko da ngay nax sa bopp kon minha
at-tabaxuru fi ilmi shariati géeju ci xam-xamu sharia ma ilmi alxaqiqati ànd ak xam-xamu xaqiqa sharia bu àndul ak xaqiqa daa mel ni yaram wu amul roox. am na kuy jëf yi sharia santaane bàyyi yi ñuy tere waaye nag day jëf rek xëy na ngir nit ñi mel ni koo xam ne jëfi aada rek ci la nekk diggante moom yàlla rafetalul ca dara amul ca benn yëg-yëg amul lu muy jëf ngir yàlla kooku mi ngi sànk ak dundam mi ngi sànk ay jëfam. mbir mi dafa mel ni yàlla dafa rëdd jaam ñi aw yoon woo xam ne ci lañu war a jaar ngir dem ca texe ga yoon wi nag ak géej la géej boo ci bëggee jàll da ngay war gaal moo tax géeju ko xaqiiqa gaalub sharia rek mooy daw ci kawam képp ku bàyyi sharia di woote woo xaqiiqa day nax boppam nekkul ci njub nekkul ci dëgg. sharia du lu ñuy foye xaqiiqa du lu ñuy sàggane sharia du lu ñuy foye xaqiiqa du lu ñuy sàggane kenn du wax ne day na ci sharia yoonam nekkul ci xaqiiqa wala daana ci xaqiiqa yoonam nekkul ci sharia kooku cig neen ci ay caaxaan ak i tappale dong la nekk. kon minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyaadaati id ngir lan irtiyaadun mooy di tàggat sa bakkan maal irshaad ànd ak di jubal di jàngal ñeneen di leen jubal di leen teg ci aw yoon di leen wommat ci yoonu yàlla te yow géejuwoo ci sharia ak xaqiqa muy qablahuma yaani qabla tabaxuri fi ilmi shariati wa ilmi alxaqiqa loolu min jaalibaati xururin bokk na ci yii xëcc nit ki yii bijj nit ki jëmee ko ci waru mooy di nax boppam. képp koo xam ne yaakaar na ne mën naa doon kilifa ci diine ji di wommat aw nit ak di leen sóob ci yoonu yàlla te géejuwul ci xam-xamu sharia ak xaqiqa daa nekk ci xuruur ak waru yaakaar ne mi ngi ci lu am solo te nekkul ci dara. alladina dalla saayuhum fi lxayaati dunia wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunaa ñoo xam seen jëf yëpp sànku na amul benn njariñ te ña nga yaakaar ne ña nga ca jëf ju màgg ju rafet. loolu mooy xuruur waru wala mu nekk ci texeedi moom mooy moo tey xam na ne ci ak neen la nekk bëgg a dund rek moo ko bàyyi ci yoon woo xam ne wóor na ko ne du dëgg. kon minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyaadaati id ngir irtiyaadun tàggatu ma al irshaadi ànd ak di jubal qablahuma njëkk ngay géeju ci sharia ak xaqiqa min jaalibaati xururin daa bokk ci yii bijjee ak waru ma shaqaawaati ànd ak texeedi ki waru mooy ki yaakaar ne mi ngi ci dara te nekkul ci dara ki texeedi nag mooy koo xam ne wóor na ku ne ci tappale la nekk teewul ma ngay woote jëmee ca tappaleem ga di ca not aw nit di leen ca noggatu looloo fi bari. li mat a xam fii nag mooy du ñëpp mën a jàng géeju ci xam-xam sharia ak xaqiqa waaye kii géejuwul te war a sóobu kooku day am kilifa moo dalay delloo ca minha dalilun ka cheikhin di futuhaat waaye pour nga doon njiit nekk kilifa doona sëriñ comme niñ koy waxee at tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati mënta ñàkk. kon ki géejuwul ci xam-xam yi kooku dañ koy wommat di ko dimbali jamono ju nekk di ko wan yoon waaye moom mënta wommat kenn gumba du jiitew yoon ab jaahil matut kilifa xam-xam rek mooy nekk imaam mooy nekk njiit. minha tawaqufu an qawlin wa an amalin xatta yarawhu saxiixan bi shahaadaat bokk na ci melokaanu nit yàlla yi soobu ci yoon wi balaa ñuy wax dara
dañ koy jàngat peese ko ndax lu wér la balaa ñuy jëf dara dañ koy natt ci sharia peese ko ndax lu wér la bu wéree ñu door a wax bu wéree ñu door a jëf wa illaa fala bu wér de rek ñu bàyyi. kon at tawaqufu di taxaw an qawlin walis benn wax wa an amalin ak walis benn jëf xatta yarawhu saxiixan ba ñuy gis jëf jooja wax jooja saxiixan muy lu wér bi shahaadaati seede yu dëggu yuy dëggal ak wéram. kon bokk na ci melokaanu nit yàlla du dugg ci lu wérul mbooleem wax mbooleem jëf da ci taxaw ba gis ci lu wér. bokk na ci minha talaazumu xawfillaahi malikihim xaalal bidaayaati ma xaali nihayaati taqoo ragal yàlla kii soobu yoonu yàlla nekk ci yoon wi di dox ak ki yaakaar ne yegg na ñoom ñëpp dañoo war a taqoo lan ragal yàlla. moo tax ragal yàlla nattukaay la ci la ñuy nattee góor ñëpp. benn nitu yàlla noonu na boo gisoon nit muy naaw wala muy dox ci kaw jaww ji bu mu la yéem de xoolal naka la def ak ndigali yàlla yi ak tere yi bu dee mi ngi jëfee ndigal yi di daw tere yi alhamdulillah bu dee ndigal yi moom yoonam nekkut ci wala ma ngay def luñ tere buy naaw dem ci asamaan ak ñëwit seytaane rekk la. kon minha bokk na ca talaazumu xawfillaahi taqoo ragal yàlla maalikihim yàlla mi leen moom yàlla mi seen borom. ragal yàlla ci bidaaya ci tàmbali ak ci nihaaya muy ca yemukaay ba xaalal bidaayaati ma xaali nihayaat ca tàmbali ba ak ca daytal ba. parce que kii door a sóobu di tàmbali day ragal yàlla wattandiku bàkkaar wattandiku lu bon bu tàbbee ci lu neexul yàlla rek loola day doon gàllankoor day ñaawal ab doxina nattukaay bàyyi noonu. fil bidaayaati xawfu dambi ragal bàkkaar yasjuruhum boo xam da leen di jàjji. bul fàtt ne ba ngay sóobu yaa nga tàmbali woon ci at tawbatu nasuux al jaalibatu lil futuux tuub gu sell yoo xam ne moo lay xëcc jëmee la ci fatxu ay futuuxaat. tuub ba noppi nag continuer di mooy yàlla def bàkkaar loola du tuub. moo tax kii door a tàmbali day ragal bàkkaar day daw bàkkaar lépp luy jëmee ci bàkkaar da koy daw. id fil bidaayaati xawfu dambi ragal bàkkaar yasjuruhum boo xam dana leen jàjji. wa fi nihayaati ijlaalul jalaalaati kii soobu ba yegg ci yàlla kooku mooy gën a daw mooy gën a ragal bàkkaar ndax day xam màggug yàlla xam ne yàlla ku màgg la borom kattan la borom sañ-sañ la borom coobare la ëpp naa mooy benn saay-saay rek nañ ko yow li nga def nii mooy yàlla la mu ne waaw mooy yàlla gën jam ko gën a sànni mooy yàlla moo gën sànni jam ko subhanallah. yàlla ku màgg la moo tax ku ko xam ku la ko gën a xam rek gën la ko ragal. ku la wax ne daa xam yàlla te ragalul yàlla boppam la xam kooku bakkanam la xam wala iblis la xam waaye xamul yàlla de. ku xam yàlla da koy ragal ku la gën a xam yàlla moo la dàq jooy moo la dàq julli moo la dàq moytu gën laa ragal lépp lu yàlla tere. wa fi nihayaati ijlaalul jalaalaati kon mi ngi noonu taqoo ragal yàlla ci tàmbali ak ca dayo ba ndax kii tàmbali day ragal ko ko jàjji tuuboon na tuub gu sell dogu ci fasulu yéene demaat di mooy yàlla day wat ndi ko bàkkaar yi. kii yegg nag moom xam màggu yàlla ak sañ-sañam moo koy ragal loolu lépp loo xam ne bàkkaar la xalaatu koo def. ànd ak loolu yépp nag nit la doomu aadama ak fu mu mën a toll ak nu mu mën a mel léeg-léeg mu juum ay rëcci yooyu da ngay tuub rek delluwaat fa mu nekkoon waaye kii ne ci ay caaxaan di mooy yàlla ak di fo kooku du dara fa yàlla amu fa benn cër. minha
talaazumu hadmi nafsi duuna riya bokk na ci seeni melokaan dañuy taxoo di gotti seen bakkan dañuy taxoo di yar seen bakkan di ko tàggat di ko doyadal saa bu bakkan bëggee rëcc dellu fa mu jóge woon wala dellu ca càggante ga talaazumu hadmi nafsi te nag dañ koy def ngir yàlla waaye defuñ ko ngir ngistal bëri na ci nitu yàlla yi ñoo xam ne luñ bëggoon moo xam lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan la wala xeetu yére bu ñuy sol la loo xam dañ koo bëggee waaye yëg gi ñëg ne seen bakkan bëgg na lii rek tax na ñu bàyyi ko xañ ko seen bakkan. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax nañ ne am na ku ko mas a ziyaara andil ko ay pañey gura ne ko damaa dégg ne da ngaa bëgg gura moo tax ma indil la lii booba la ko bàyyi di ma tudd damaa bëgg dara lu dul Yonent sallallaahu alayhi wa sallam bàyyi naa ko. taqoo yar seen bakkan di xañ seen bopp bakkan lu mu bëgg minha talaazumu hadmi nafsi duuna riyan ci lu dul ngistal nag lépp lu ñuy def yàlla rek ngir lan bakkan daa bëri pexe daa bëri wor min kawniha daata makrin wal xiyaanaat wallaay bëri na ku sànku bëri na ku réer bëri na ku nekk ci ak neen bakkan na ma ko nax wor ko gëmloo ko ne lu am solo la lii mooy yàlla mu nekk ci rek fas yéene jeexal ca dundam fas yéene di ca woote di ko taaral di ko jubal di ko dëggal te lépp neen la bakk na ma ko war rek min kawniha zaata makrin wal xiyaanaat bul fàtte inna nafsa la ammaaratun bi suu foofa nga tàmbale woon loo góor-góorlu ba sa bakkan génn na ci xaal boobu dem ca an nafsul lawaama wala tax wees na ko dem ca yeneen ya bés càggante mën naa am rek bakkan rëcc dellu fa mu jógee woon nga yaakaar ne yow yaa ngi ci an nafsul lawaama sa bakkan dellu na bu yàgg ma nga ca amaaro bi suu rëcc na daw na dem wala nga yaakaar ne yaa ngi ci an nafsul mutmainna déggete yoo yow génn goo amaara bi suu subhanallah moo tax bokk na seen melokaan taqoo di gotti seen bakkan di yar seen bakkan di ko tàggat lu bakkan bëgg ñu xañ ko ko Busayri rahimahullah ca burda wa xaalifi nafsa wa shaytaana waxsihima wa in huma maxadaaka nusxa fattahimi nee na del wuuteeg sa bakkan del wuuteeg shaytaane lu la bakkan digal bañal lu la seytaane digal bañal wax siima dee leen mooy ñoom ñaar ñëpp del mooy bakkan di mooy seytaane buñ la laabiree seytaane ne la defal wala bakkan ne la defal bañal tuumaal leen wa in huma maxadaaka nusa fattahimi wax ne wala tuti minhuma qasman wala xakaman fa anta taarifu kayda al qasmi wal xakami booy xuloog sa bakkan seytaane ñëw ne da leen di àtte jàppal na ñaar ñu la bëgg a sot la bul déglu bakkan mi ngay xulool bul déglu seytaane mi àtte boo xuloog seytaane bakkan ñëw bëgg a àtte ñaari noon yu la bëgg a sot la rek bul déglu kenn ci ñoom ñaar ndax ñoom ñëpp dañ lay fexal rek ngir yàq la fa anta taarifu kaydal xasmi wal xakami neewoon na sa bakkan na nga ko boyal ci mboolem jëf yu baax yi waaw nit ki daa war a yar bakkanam di nangoo sonn ci di jàng alquran di tudd yàlla di woor di saraxe di naafila di def jëf yu baax yëpp bañ a xeeb dara waaye dangay gis koo xam ne bakkanam daa sawar lool ci kurus gi mi ngi tudd yàlla lu bare ci lay fanaan li ëpp ci bëccëg bi ci la koy paase julli nag bu ko neexee di faat ay waxtu di fay di tegale di fay ndax loolu njub la am ko sawar lool ci julli waaye alquran moom waxul ci dara koo xam ne foo ko fekk ma ngay kàbbaar di sëlmal ma nga farata yi moom waxuma ko waaye naafile yi ma ngi koy rey boppam kañ nga gëj a ubbi alquran di waqf wala di nafar daaw wala daaw jéeg alquran waxu ci dara
am ku sawar ci woor fu mu toll mi ngi woor waaye julli moom bu ko neexee yendoo tisbaar takkusaan ba ngoon mu door koo fay. kii sawar ci julli woor waxu ci dara. am ñoo xam ne jël seen ngànnaay di jihaad ci lañu xëccu jëm man ci lu ne waaye yeneen farata yi gën a farataw munuñ ca dara loolu yépp rek mooy yow sa bakkan mi ngi lay nax la muy bañ lam tayal fa la sa njariñ nekk foofu nga ko war a forcer not ko fa jëfloo ko yow mi sa bakkan wan ginnaaw alquran jëm ci ay azkar ak yeneen yu mën a doon xirtal ko ci jàng alquran bakkan bi sawar ci woor lool di sàggane waxtu yi xirtal ko ci waxtu yi bu séeri wax na ko wa raaxiha wa hiya fi l amali saaimatun wa in hiya staxlat al mara fala tusini dafa jël bakkan nirule ko ak ay xar yu ñu sàmm boo xëyee yeewi leen rek dàq leen ñu dem boyal leen ci jëf yu baax yépp bakkan waaw xar mi nga xam ne nag saa boo ko yeewee bu dawee benn barab la jëm barab boobu am na lu fa nekk bakkan bu dee boo ko xirtale jëf yu baax yi am na benn boo xam ne rek moom rek la tàmmu yeneen ya muy sib yeneen ya muy yoon gannaaw foofu nga ko war a xëcc jëmee dégg nga de yaraw na anfusahum duunal wara abadan bokk na seen melokaan ñoom dañuy gis seen bopp waaye duñ gis mbindeef yi lu mën a xew rek seen bopp la ñuy yedd dañuy nafaraat seen bopp waaye duñ tuumaal kenn nit yàlla yi dëgg doon dox benn waaye ñëw mbéj la doo xalaat ne kii moo mën a tooñ wala kii ku bon la lu tax mu def li déedéet li muy xalaat yépp mooy man gan càggante lan laa def ba yàlla nattoo ma lii yedd boppam tuub gën a góorgóorlu lan laa def ba yàlla xirtal kii mu ñëw def ma lii nga xam ne kee da koy nangul ngànt jaamu yàlla la rek yàlla dogal mu def ma lii du jéem a toppanteeg moom ci dara waaye ci boppam lay dellu si ndax yow noonu nga mel wala yow yaa ngi ca safaan ba yaa ngi ca mbooy ga yaa nga ca mbooy ga ku la wokk nga bëgg a tukkal àdduna ci kawam nga kii daf maa yàq am déet yaraw na anfusahum mooy dañuy gis seen bopp duunal wara walis ñuy gis mbindeef bi abadan maanaam dañuy xool nit ñi bëtu sharia di leen xool bëtu xaqiqa xool nit ñi bëtu sharia mooy lan waaw buñ la defalee lu baax nga sant leen gërëm leen ñaanal leen yàlla waaye buñ la tooñee wala ñu xañ la sa xàq wala ñu ñàkkee la teggiin nga dogal leen ngànt kii daal defuma dara yàlla la soob rek lii mu def ma yépp yàlla la soob kon sama bopp laay yedd du moom man la wa annahum lam yaliqu bil karamaati dañuy gëm ne ñoom yeyoowuñ lam yaliqu mooy yelloowuñ ay karama ñoom daal ñu ngi ci woon di góorgóorlu ñu ngi jëfee ndigal yi ñu ngi daw tere yi lépp ngir yàlla defuñ sax ngir dañoo bëgg a yegg ci yàlla wala dañoo bëgg a am cër ci yàlla wala dañoo bëgg ay karama di feeñ ci ñoom déedéet dañuy gis ne ñoom yelloowuñ ay karama wa annahum afsaqul fusaaqi dañuy gis ne ñoom ñoo gën a saay-saay mboolem saay-saay yi kullihim yépp ki mel nii ragal yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu di góorgóorlu waaye moom mi ngi jàpp ne mooy ki gën a bon ñépp a ko gën loolu lay gis moom daal moo yées ñépp ko gën la nit yàlla boo xoon ne man ku ma gis nga féetee ma mag damay gëm ne comme yaa ma njëkk ci àdduna jaamu nga yàlla li ëpp li ma ko jaamu ndax yaa ma njëkk tàmbalee jaamu yàlla bët yooyu laa lay xool ku ma féetee ndaw damay gis ne maa la njëkk ci àdduna kon maa la ëppi bàkkaar li ma mooy yàlla yow mooyoo ko allahu akbar ñoom mbir yëpp rek nii lañ koy jàngatee gis-gis bi muy gis-gisu xaqiiqa lañ ci am dafa am nit yàlla boo xam ne daa xëy bés soxnaam ne ko yow sa xarit bi xaw ma ku leen gën a bon mu ne ko lan la mu ne damaa gis ne saa boo bu ñu yëgee ne am nga xaalis am nga alal ju bari duñ fi jóg bu dégg bëccëg ñu ngi ñëw rek bu jeexee ñu xam ne amatoo dara dañuy toog
doo dañuy toog weer ñaari weer duñ gis kenn parce que xam nañ ne dara nekku fi àndandoo yu bon nga am. nitu yàlla gi ne soxna si ñii ñooy nit ñu baax dëgg nag ñii kenn gënul leen ndax bu ñu xamee ne awma dara dañ fi bañ a ñëw di ma sonal moo tax ñu toog jàpp seen bopp bala ñoo ñëw rek da leen di wóor ne am naa lu ma leen jox ñii ñu baax lañ buñ bonoon bu ma amee dañ fii ñëw di ma sonal gis nga fi ñu gisee mbaa yow noonu nga mel wa annahum afsaqul fustaqi ñoo gën a saay ci kàccoor yi